أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إخوتي في الله وفي الرسول أحييكم بداية مطهرة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi auditeur Baolmedias FM 4.5 ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara daal di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke al Basir di ñaan saa borom guddal fanam lool te wéral cëram ci barkeb Cheikhul Khadim waaye di ziara képp xam ne yaa ngi bàyyi xel rajo bu mag bi di Baolmedias FM nekk fi ci Mbàkke Tabacaa bi xalwa dëgmal dëkku selu Touba Mbàkke waaye di beral nuyoo suñu wasila sëriñ Moustapha Mbàkke Mouhamad ibnu sëriñ Mbàkke Mouhamed ibnu sëriñ Cheikh Mbàkke Génn Fanu ibnu Cheikh Ahmadou Moustapha ibnu Cheikhul Khadim di ñaan saa borom guddal fanam lool te wéral cëram ci barkeb Cheikhul Khadim noonu lañu siyaare képp wax ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di siyaare kilifa diine yi kilifa dañu leen di siyaare bu baax a baax a baax di ñaanal xalifa général des mourides sëriñ Muntaxa Mbàkke al Basir suñu borom yàggal ko fi lool te wéral cëram barkeb Cheikhul Khadim tey la àjjuma ñaar fan ak benn ci weeru juin atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juddug Seydina Isa ñu ngi fii ci Mbàkke Tabacaa bi xalwa dëgg ma dëkku selfu Touba ci mission mangu di yoreel àjjuma ñu am suñu gan gu mag war cee ànd ak moom waaye ñu war waxtaane lu am solo muy diggante daara ak li mu aju yëpp bu ne daara nag laxasaay na lu bari ndax daaray tarbiya da ciy dugg waaye it daara yi nga xam ne moo la ñu xam muy daaray njàngaani da ciy dugg waaye it bu ko wax daaray tarbiya it ak wax ku mel ne Serigne Saliou Mbacke xam naa dañuy jox gan gi rek mu daal di nuyoo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي ونور قلبي أرشدا noo ngi jiwoo di leen ziara bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di ziara bu baax a baax ñi nga xam si ni moom lañu fekk si ñuy waa Baolmedias TV di leen ziara bu baax di leen ndokkele te di leen baalu àq ci julli gi nga xam si ni moom lañu weesu di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal ñu fekk koy at yu bëree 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 bëri allahumma amiin di ziara bu baax a baax
suñu kilifa Cheikh Mahamadul Muntaqa xalifatul aam li taayifil murid di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal yëpp mu yeggale ko ànd ko mbokk taalibe yëpp di nuyoo bu baax di siyaare sëñ Moussa Dieng sëñ Fall mi nga xam si ni ñoom la suñu borom dogal ñu suñu teew fii jaarale ci ñoom ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal ñoom suñu borom dafa leen tawfeex fañ mën a nekk jërë ngeen def macha allah ci nuyoo bu am solo boobu macha allah ci nuyoo bu am solo boobu Serigne Cheikh Jaxate moom la ñu àndal tey mu jaamu Serigne Saalihu Mbàkke mbokk yi kon sëñ Cheikh mu baasara dañuy ñëw rek ci liggéey bi bu ñu waxee sëñ Cheikh moom mooy kan. yaa ngi noonu sëñ Cheikh Jaxate kon am ndongo la comme ni mu ko waxee ndongo taalibe waaye nekk taalibe Seexul Xadim nekk ci dëkk bu sell bi waaye di bay waaru lu am solo nekk ci jàng ak jàngale sëñ Cheikh Jaxate buñu bëggee xam am njàngam maanaam fan la doo dem jàng ak nan la jànge jërëjëf maanaam sëñ Cheikh Jaxate nag am njàngam mi ngi ko dooree fu ñuy wax njaareem Jurbel si bi nga xam ne sit nii moom lañu ràññee commencé jàng di dal baax ñu ngi dalee ba fu ñuy wax njaareem ci daara ju ñuy wax daara yi Serigne Abdou Latif Dieng day mel ne nag kër Serigne Malick gën a siiw waaye ki nga xam si ne moo ñu yoroon di suñu nijaay di Serigne Abdou Latif Dieng ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko xaari ko aljana yi gën a kawe ñu ngi dalee jàng njaareem kon Serigne Cheikh Jaxate mi ngi commencé am njàngam ci dëkk bu sell boobu di njaareem fa la dalee am njàngam Serigne Cheikh Jaxate ginnaaw ba nga xam ne dal na jàng njaareem est-ce que dafa bokk ci jamono ñi nga xaw léegi ku ci mel ne classe sëñ Fall Assa Dieng maa ngi koy ziar ñoom ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xaw a tërëbal léeg-léeg ñu nekk ci daara ji jóge dem ci daara ji dem ci daara ji sëñ Cheikh Jaxate est-ce que moom njaareem rek la jàngee ba noppim njàngam wala jaar na ci yeneen daara waaw loolu nag xëy na jamono toll na foo xam ne xaw na doon na loo xam si ne du ñàkk du ñàkk ndax maanaam daara moom danga cay dem nekk ca ngir jàng daal di fay jóge waaye nag léegoo-léeg nga nekk foo xam si ni maanaam da nga fay jàng ab diggante ñu xool ne njàng mi xaw naa yéex ilaa nga nekk fa ab diggante ba pare ci njàng war a jàngi xam-xam léeg-léeg nag day am ci ñoo xam ne moom dañu am programme mu da ngay jàng xam-xam nga jàngi ci daara ji mokkal jàngi xam-xam loolu day am léeg-léeg nag nga nekk fa ba pare ci njàng ñoo xam ne téele fa da lay gën a tardeel nga mën a demaat feneen sàkku xam-xam ak yu demee noonu loolu moom bëri na ci du suñ fàllu doom waaw waaye bëri na ci ñu bëree bëri noonu lañu def te ñun ñi jàpp nañ ne noonu lañu def waaw jaar nañ ci ay daara daal ci tënk jaar nañ ci ay daara kon mbokki ki waxoon ba ngeen def ci émission rek def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 ñu ànd ak sëñ Cheikh Dieng sëñ Cheikh Dieng Jaxate sëñ Cheikh Jaxate aywa sëñ Cheikh Jaxate aywa ñu ngi jéggalu baax sëñ Cheikh Jaxate macha allah léegi sëñ Cheikh Jaxate mi ngi ci tënk daal mi ngi jàngee Jurbel fa la dalem njàng waaye jaar na ci ay daara yu fasanti ko waaye sëñ Cheikh ginnaaw bi nga xam ne mi ngi dale jàng Jurbel est-ce que sëñ Cheikh bokk na ci mokkal na alxuraan wala wàcc na bind na kaamil ñaata kaamil la bind jërëjëf waaw sëñ Cheikh Jaxate nag moom jot a bind kaamil suñu borom dogal na nag sant nañ bu baax a baax waaye sëñ Cheikh Jaxate jot a bind kaamil mel na ne nag bi yàlla suñu borom dogalee ñu pare ci njàng xëy na ñoo xawoon a tardé ca daara ji nag waaw ndax xaw naan faa def ab diggante lool biñ ci jógee ñu doog a wëlbi ko dem sàkku ji xam-xam waaye nag njàng bi moom wax dëgg yàlla dañ caa xawoon a yàgg ba ay bind kaamil la cee aju xaju ci woon waaw maanaam ci tënk sëñ Cheikh Jaxate daal bokkut ci bindakut kaamil waaye jàng na ba am njàngam yaatu mu daal di jàngi ci ay téere xam-xam jàngam xamam bu ne jàng téere xam-xamen ko wax xam-xam wax jàngu majalis ay risaala ngi fi ay saalak turaab ak fi ay téere sëñ Tuubaa yi Jawharu Nafiis ak yu mel noonu sëñ Cheikh yan xeeti majalis lay def waaw ñun nag day mel ne ci téere yi sëñ bi bind rek ci lañ xaw a géeju waaw mu mel ne téere yi nga xam ne sëñ Tuubaa bind na ko moom
doon nañ ci jàng ay téere comme yu ci mel ne li ci mel ne tasawudu shaxaar li ci mel ne jawharu nafis li ci mel ne nahdul qadaa'i li ci mel ne laqdari xeet yooyu daal moom mboolem téere yi suñ bi bind daal bëri nañ ci jàng daal macha allah Serigne Cheikh Diakhaté ci boobu la leeral bu am solo mbokk yi ba tey ñu ngi leen fàttali ki wax ne bëgg ñu def ci émission def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh Diakhaté waaye ñu waxtaane lu am solo muy jàng ak la ma aju yëpp waaye ñuy waxtaane daara ak la ci aju yëpp sëñ Cheikh bu ne daara mooy lan waaw daara de turu daara nag li mu ëmb dafa bëri ndax daara mooy fi nga xam ne nit saa bu jëlee nit am pas-pas yóbbu ko ci daara dafa bëgg kooku doon koo xam ne su ëllëgee su génnee ñu xam ne kii mooy diw ci yar bi ci teggin gi ci xam àdduna gi ci dal gi et cetera et cetera ndax jàng day loo xam ne du lu mën a ñàkk te kii nga xam si ni mooy suñu wasila du suñu yaakaar àddina ak alaxira Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu Tuubaa gii nga xam si ni fi lañu dëkk ba mu koy sanc da ko sancoon ngir mu doon ay daara ñu fi jàngale moom Tuubaa sëñ bi mu koy sanc da ko sanc mu nekk ay daara ñu fi jànge muy mel ne nag njàng ma fi sëñ bi bàyyi woon mi ngi fi am ba tey waaye nag jamono toll na foo xam si ni xaw na fee tumuraanke it waaw newuñ ne jeex na fi tàkk mi ngi fi am waaye xaw na fee tumuraanke it te lii it doonoon sabab bi ak pas-pas bu njàngale mooy nit ki doon koo xam ne ku xam boroomam lay doon waaye ku bëgg yàlla suñu borom lay doon ku ko nangoo topp lay doon ku ko nangoo jaamu lay doon waaye kuy wattandiku ay tere lay doon loolu it maanaam sabab yi li nga xam si ni moom moo ci mën a dimbali nit ki mooy ku ci nekk rek suñu borom dafa am fu mu jaar ak moom ba mu toll fi mu war a jàngee daanaka yooyu bu ñu ca bëggee détail day bëri waaye ku ci nekk jëmu ju nekk suñu borom dafa am fu mu jaar ak moom ba mu egsi fi mu egsi war a mat a jàng bokk ñaak ci li nga xam si ni daa doon force ci ab jaam mu def ko mooy mu jàng ab jullit dafa war a jàng alquran ndax léeg-léeg nit ñi dañuy waxtaane di la wax naan la alquran danaan wa kulluhum aati yawmal xiyaamati fardan jëmm ju nekk suñu borom dana wéet ak yow di la laaj ba nga jàpp na yow képp la bindoon waaye ci kaw loolu it ginnaaw suñu borom da lay laaj waaye lii dafa bokk ci priorité yi la suñu borom di laaj mooy sa njaboot gi ma la dénkoon nan nga leen sàmmee woon ba xam jàngaloon nga leen seen diine ndax xamoon nañ seen diine waaw wala déet loolu nag nit toogul kër baayam xam ko nam ko war a xamee wala kon tamit dana jafe lool te it même bu fekkee lu mën a nekk la tamit jamono toll na foo xam si ni jot googu way jur yi amatuñ ko kon ku ci nekk boo amee sa doom lay gën ci moom nga yóbbu ko mu dem daal di jàngi ci biir njàng moom it maanaam comme ni ma ko waxee léegi maanaam bu fekkee da ngaa jël sa doom yóbbu ko ci daara muy jàng nga góorgóorlu ci maanaam xam nga jamono dafa soppeeku ndax bu njëkkoon ñun bi ñu nekk ci daara yi di jàng maanaam mën ngaa nekk ab diggante bu yàgg lu toll ak ay at yoo xam ne doo gis sa wayjur wala nga koy dégg maanaam ci li ngay nekk rek mooy jeexal sam njàng boobu it maanaam yëf yi amoon na barke ndax li tax amoon na barke mooy maanaam sa wayjur bu la xasee ba joxe ci daara ji maanaam boo gàttee xel tuuti sax da nga jàpp na dalaa bañ dëgg la waaw fekk nag la mu bëgg ca yow moom noonu rek la mën a def ngir nga mën ko am na mu ko bëggee waaw mën ngaa nekk ci daara ji doo leen gis doo leen dégg duñu la lijjanti ngir lan maanaam nga génn sa xel ci say wayjur te def ko ci sa njàng mi foofu nag sëñ daara bi la doon jàngal maanaam sa wayjur doon na ko dimbali ci loolu ndax la mu ko ci dimbalee mooy bàyyi gi la bàyyee ak moom moom day daal di sañ a def ci yow sañ a dindi ci yow booba ay yar amoon na bu baax a baax teggin amoon na bu baax a baax nit ñi dañ daan mokkal ba pare di ko jëfee maanaam dañ daan am xam-xam ba pare di ko jëfee léegi nag jamono toll na foo xam si dañu wax xamu daara moderne yu demee noonu nga xam si daanaka soppi na lu bëri daal moom daara moderne soppi na lu bëri bëri masha Allah Serigne Cheikh Diakhaté ci boobu la leeral bu am solo boobule waaye mbokk yi ba tey képp ko xam ne ba nga ñoo dab ci émission bi rek def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ñu ngi fii ci Mbàkke tabla caabi waaye xaaluwa dëgg mal dëkk bu sell boobu di Tuubaa Mbàkke waaye ñu ànd ak suñu gan gu mag muy Serigne Cheikh Diakhaté waaye mu nekk borom xam-xam nekk ab Serigne daara waaye nekk ab taalibe di bay lu am solo ci yoon wi sëñ Cheikh loolu nga wax am na solo lool ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wala maa ngi dégg gars yi ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kenn ku nekk ab sàmm nga waajur nekk sàmm sax su dana laaj na nga doon sàmme sax njaboot sa doom ji bi nga ko juree ndax jàngaloo nga ko bi nga ko jàngalee pare ndax wut la nga ko liggéey ndax nangam kon loolu waajur war nañu cee bàyyi xel bu baax a baax kon waaye nag dafa li ci ëpp solo mooy njàngum diine mi bu ne njàngum diine mi nag mooy Alxuraan ak lu ko ëmb ndax li may wax chaque jour rek amul benn xale boo xam ne nii dafay gane àdduna
te duñ ko defal mbirum diine maanaam Alxuraan ndax liqaam mënoo ko génne ci Alxuraan nodd mënoo ko dee génne ak yeneen ak yeneen ak yeneen boo wujjee suñu borom it maanaam it yooyu mënuñu cee génn kon nañ bàyyi xel ne njàng mépp baax na waaye ñu ciy njëkkee ba njàngum diine mi dara gënu ko kon sëñ Cheikh boobu leeral am na solo lool waaye comme ni nga ko waxee dañoo gis ne daara bu njëkk daara xudaa mi moo daara yu njëkk yëpp dañoo amoon nu doon doxee mais léegi nag daara dafa am changement bi nag mooy léegi gars yi ne nañ ko jéem a moderniser maanaam diggante différence daara ju njëkk ja ak daara yi xew léegi loolu lañ bëggoon ko ci yaatal macha allah jërëjëf laaj nga laaj bu am solo muy daara bu njëkk ak daara yi léegi maanaam bëri na différent bu baax a baax a baax a baax ndax maanaam soo xoolee daara bu njëkkoon nga xam si ni daa daan jàng njàng mi dañ ciy boolee di rooti daan yalwaan yi daan taxani loolu yëpp bu ci nekk rek maanaam mën nañ cee xuus ci li muy def ci nit ki lu bëree bëri mën naa cee jël exemple ci benn muy maanaam yalwaan yalwaan day mën nañ ne luy dindi ci nit ak rëy la yalwaan ndax ab dongo bi yor patam di yalwaan léegi-léegi da ngay dugg ci kër sarax noo nga añ nga fekk leen nii ñuy añ tim bool bi ñoom ñëpp di añ mu leer na ne nañ ne lii am na sa kër baay sa waa kër baay ña ngay toog tim seen ndab di añ comme ni ko ñii di defee nga ñëw na sarax noo nga añ ñoon la sarax ba jàll na pourtant bu fekkul koo xam si ni suñu borom def na ci moom ak defaru bu jógee foofu du duggaat ci genn kër di yalwaan loolu mooy rëy ndax ñi dañu maa jàndi su ma duggee feneen ñu jàndi ma kon yalwaan am na lu mu doon def ci nit beneen bi ci des baaxoo nañoo gis ab donga buy génn ci daaraam dem di yalwaani fu soori ay dàllu du ko sol pat ba muy yalwaani sax mën naa am du ko raxas noonu la koy bàyyi dem léegi nga ciy jàngee ne kon loolu maanaam defuñ ko ngir ne ki leen yor da leen mënta dundal wala dara waaye dafa am lu mu ci daan namm ngir def ko ci xale bi nii taxan mi mu daan taxani ci àll ba di indi nii root mi mu daan root di indi beneen bi ci des tamit mooy maanaam bu njëkkoon daara li nga xamee woon daara maanaam lii xew léegi amul woon mu njëkk maanaam doo nga daawul am jot ndax yii ma lay wax nii lu ci mel na yalwaan mënta ñàkk lekk mënta ñàkk annaan maanaam boo yalwaanee waxtu añ boo yalwaanee boo ñëwee da ngay dugg ci mbaar mi jàng kon diggante boobu yaa ngi ca la war boo wàccee ca mbaar ma it daanaka julli timis ngay def bala ngaa julli timis diggante boobu ci ngay dem rooti diggante takkusaan ak timis ci ngay dem ca teen ba dem rooti boobu nag njaareem xawoon naa manqué ndox lool ngay dem ca teen ba dem rooti boo jugee ca teen ba boo rootee ba ñëw da ngay dem yalwaani boo yalwaani ñëw jàng marax boo jàngee marax ba pare xam nga ne dutu am jot def dara du dem dallu ji boo dalloo maanaam yii ma lay limal ci li ci mel ne ay taxana yu demee noonu ci bisi nga jàngul ci nga koy def kuréel it ci bisi nga jàngul ci nga koy def est-ce que kooku am nag jot mi ngoog kon daara la moderne maanaam daara modernisé la mu wutee ak daara yi bëri na beneen bi ci des tamit bu njëkkoon nit maanaam ab donga bu jugee ci daara mi ngi am ndax wax dëgg yàlla daara yi nga xam si ni ñoo fi nekkoon xam naa damay xuus rek dugg naa la ci jox exemple fi mel ne Xelkom nga xam ne Sëñ Saaliw nu mu doon yaree gone yi dinaa ci yaatal lu bëree bëri waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy xale bi nga xam si ni dafa nekk ci daara di jàng mokkal alxuraan ju wér ba pare am yar ami teggin suñ jamono jii nii lu tumuraanke la xale yi dañu mokkal ni mu leen neexee alxuraan foo ko taree ñu tar la alxuraan ju ko gën a set fuuf waaye ay yar duñ ko am teggin duñ ko am borom xam-xam nee na xam-xam bu ànd ak teggin daa mel ne mbaam yori téere mbaam yori téere mbaam yori ay téere xamul fu set rek fu mu cee rek wallaahi waaw loolu nag daanaka dañ ci jànge kon liñ moderne daara moom daal doy na waar moom macha allah Serigne Cheikh Diakhaté ci boobu la leeral bu am solo boobu waaye mbokk yi ba tey bu mu jokkoo ak may 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh Diakhaté waaye ñu waxtaan lu am solo muy daara waaye waxtaaneem njàng waaye waxtaane en même temps daara yi moderne wala daara yi nga xam ne moom lañ xamoon mi daara xudaa mi waaye sëñ Cheikh ba léegi dañuy gis ne ndax yaa ngi wax sa biir wax ne daara bu njëkk li ñu xamoon mooy dañuy yalwaani di rooti di taxani ki ngir dunde mais est-ce que daara boobu daan am fay ki nga xam ne dalay yalwaan loo ak dina taxawan loo léegi est-ce que moom daan am lu waajur wala yow déedéet mooy li ma wax rek xam nga dañoo dem ba jamono soppeeku maanaam njàngale bi léegi commerce la dañ cee dugal commerce bu métti dañ ciy commerce ndax bu njëkkoon buñ tuddee ku mel ne Serigne Mor Way Cissé Njaaréem Serigne Mali Dieng Serigne Bassirou Dieng Serigne Fallou Dramé Serigne Abdoulatif Serigne Mor Fall buñu leen limee du njeex mbooleem Serigne daara ñu xamoon ñu nekk Njaaréem di jàngale dañoo sampoon seen daara ngir jihaad dañoo sampoon seen daara ngir jàngale li wacci Illaahi taala ñu doon jàngale ngir jëmmi yàlla suñu borom te yàlla rek tax waaye daawuñ jàngale ngir di ci séentu am koom ñoom dañ daan jàngale ngir wut ridwaanullaahi ngërëmal yàlla booba nag suñu borom daan na leen dimbali ndax dañu daan jëf te yàlla suñu borom tax dañu daan jàngal alxuraan nag moom ba tey kenn fayeeku ko ndax nit amul fayuk alxuraan ki jël sa doom def ci dënnam alxuraan kenn amul fayuk kooku ñoom nag dañu daan jàngale te yàlla suñu borom rek tax
lépp nag daal lañ ci fekk léegi nag ginnaaw maanaam modernisé am na nag léppay modernisé wu ña daan fay ña nga xam si ne ñoon jàngale te fayeekuñ ñoom ña nga jàngale te fayeekuñ suñu borom seetaan leen waaye ginnaaw dem nañ ba dugal ci njàngale mi fayeek yu demee noonu tamit daanaka nii rek lay mën a demee macha allah Serigne Cheikh Diakhaté ci boobu la leeral bu am solo boobule waaye sëñ Cheikh dañuy gis ba tey ne léegi donga yi comme ni nga ko wax yaa ngi wax ci ñàkk gu yar gi nañ ma baal maanaam dañuy gis ne donga léegi dañoo am jot lool maanaam koñ boo gis ne daara dafa am bu fa xew-xew amee lu mel ne ngénte ay cër yi ci aju maanaam yàqu-yàqu gi dafay bari loolu bëggoon naa ko ci leeral bu baax a baax a baax waaw mooy li may wax ba tey maanaam xale buy jàng maanaam ñu wax ne maanaam masalan damay joxe exemple bu ñu waxee daara ji internet la xale bi du génn amul liberté du dem fenn sababu loolu mooy léegi amatul benn sëriñ daara bu am fitu jéng doomu jàmm loolu njaareem daa koy gis moom jéng gisatuma njaareem nag ma ngi fay am ba tey maanaam te it xeex nañ ko ba sonn ngir mu jóge fa waaye ña ca nekk di ko def lañ jàppoon démb ak bëkki démb ca loolu lañ nekk ba tey léegi ki nga am si ni amut sañ-sañu jéng doomi jàmbur day jàpp ne tëj rek la koy mën a def léegi nag yow mi gàtt xel boo gisee ñuy tëj donga bi di ko tëj ci daara li ngay njëkk a njort rek mooy kii ku ñàkk liberté la déedéet ndax ab dongab daara bu demee ba yor téléphone ab dongab daara di jàng su demee ba am sañ-sañu yor ab téléphone di woo ku ko neex téléphone am di sonné ci mbaam mi waxtu ko neexee mu wuyu kooku wax dëgg yàlla xamuñ lu mu doon beneen bi ci des it mooy li nga wax léegi maanaam ab dongab daara boo xam si nii day nekk ci daara heure bi nit ñi di jàng loolu moom dañuy gis ne yar ba moo des ba tey ndax ñun daanañ loolu nag du mën a ñàkk daa nga dem yalwaan yi tombeek xew am nga dem ci xew yu sonal nit ñi witt loolu moom doo nga baaxoo na ko amaa nag nga nekk ci daara waxtu jàng léegi daanaka bëri na ci daara yoo xam ne mënoo wax ne waxtu yi mooy seen waxtu jàng ndax waxtu wu nekk ngay gis gone ci mbedd bi wallaahi waxtu wu nekk ngay gis xale yi ñii dañuy yalwaan te it maanaam yalwaan ñun li ñu xamoon ci yalwaan maanaam bu rombee añ ak reer ñun comme ay rambal li gone yi tuddee rambal daawuñu ko def nga xam si ni maanaam da ngay dem yalaan di wuti xaalis ak yu demee noonu déedéet léegi nag maanaam yëf yi dafa ëmb ñaar maanaam da ngay jàng di commerce wala da ngay jàng kon di wutaali liggéey waaw di wut xaalis macha allah sëñ Cheikh Diakhaté ci wow leeral 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 xam naa ba nga nee téléphone sama xel daa dem ci Abdou Akib ndeysaan ab doomu daara la ab iPhone la yor tarkaal la sëñ Cheikh waaye dañoo gisee it ba tey comme yalwaan gi jamono ji léegi xale yi maam heure bu nekk la ñuy gis ci tali bi yalwaan léeg-léeg ñu naan jiñ ay yër jaajële fi jàmbur ak yu mel noonu est-ce que daara dafa am ay sase yu tax xale yi maam du yalwaan yenn heure yi wala dañuy gis ne comme ni ko ñëpp di gisee wala ni ko ñëpp di waxee maanaam daara li ñuy yalwaan moo ëpp lu ñuy jàng comme heure bi boo génnoon tey ji bisu jàng lu mel ne samedi ak dimanche ak yu mel noonu bisu jàng yi daa doo nga dañuy fees dell ci mbedd bi waaw loolu ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ndax maanaam xam nga tey jii nii ñun li ñu xam daara dañ daan am programme ndax daanañ nekk ay daara yoo xam ne si daan nañ leen gis ñu yelwaan suba gi café waaye boobu day fekk naan ko 8 heures mooy jot balaa 8 heures et demi dangay gis ñëpp dem ñibbi ci daara ja xam ne dañoo war a jàng dëgguma la programme daara mooy la programme daara masalan tey ki nga xam si ni mooy li ma la doon tënkal léegi koo xam si ni tey jii day jàng mu leer na naañ da ngay jug njël soo jugee njël da ngaa war a tari sa bind bi nga taree sa bind bi noppi ci da ngay tari sa wet gi moom la ñuy wax raxas boo ko taree nga dem dallu ab diggante bu gàtt diggante boobu noonu nag am na ci benn kër yu teel a ndékki nga dem daal di wut café ubbeeku ñëw continuer sa jàng boo ñëwee da ngay tari sa jàng sa nafat bi daanaka ba 11 heures demi nga tari ko boo taree balaa midi jot ñëpp daanaka dañuy tari ba noppi suñu jot noppee diggante midi 1 heure ci ngay dem jël sa ëllo ji bind soo bindee pare dem yalwaani bu 3 heures jotee nga ñëw dugg ci mbaar mi jàng xam nga diggante boobu moom génn ci mbedd ma di taxawaalu xaju fi bi nga jàngee 3 heures ba 17 heures maanaam 16 heures demi nga tari nafara ngoon doxal sa bind bi ba 17 heures 18 heures nga wàcc boo wàccee da ngay dem daal di rooti boo rootee ñëw daanaka timis da ngay jul timis dem yalwaan ndax fa nga yalwaanee day sori xam nga donga bay def loolu bokkut ak donga bi nga xam si ni waxtu ko neexee génn ci mbedd mi dem wuti xaalis kon yëf yi am na wuute léegi nag ki nga xam si ni maanaam loolu nag dañ koy faral di dégg lu bëri maanaam donga yi te ndeysaan dafa xaw a xoromu ci maanaam donga yi léegi jàngatun dañuy yalwaan loolu boo ko waxee day mel ni ñëpp a koy def te fekk na nag na ma yàlla suñu borom jéggal am na ñoo xam si ni daanaka dañ koy mbuboo rek am na ñoo xam si ni xam nga jàngal alxuraan dafa doon loo xam si ni ay sew-sew da cee nekk ki koy def li ëpp solo mooy pas-pasam ne jéng jëm ci ne man dama fas yéene dem jàngale ji alxuraan ngir yàlla donte nag xam nga nit moom mënta yor kër
doon ko am si lu bëree bëri da laa war ci jamono ji fii jamono toll nii nga dem rek toog ne da ngay samp daara ak yu dem doon mën naa tar ndax am na ci ñoo xam si ni tey ji suñu borom moo leen di tawfeex lay mbir maanaam kilifa moo leen di jël teg leen ci bërëb di leen jàngal di leen fay day am bu fekkee kooku la it moom mën naa am pas-pas bu toll ne téye ay dongam waaye su nekkee koo xam si ni maanaam moom da ci lijjanti boppam comme ni ma ko waxee am na ci ñoo xam si ne na ma yàlla jéggal waaye maam jàngale du seen mbir carrément danañ am nag fu mel ne paak bu baax ñu jox leen fi ñu def fa mbaar mu baax a baax di lijjanti seen bopp ñooñu sax daanaka en général boo xoolee duñu fa yow waaw ci xale yi di yelwaan ak yooyu ci lañu gis seen bopp loolu nag bu dee day am moom pour xale yi tënku ci heure di jàng gi demee noonu dina xaw a jafe masha Allah Serigne Cheikh ci boobu leer bu am solo 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 Sang Fall maa ngi koy ziare bu baax a baax da ngaa wax doy na waar donga daara yi dañoo gis léegi jamono ji daw gi bari lool fitna gi la wala ñàkk moyen bi wala ñu mel noonu ndax boo demee garage am na heure yoo xam ne boo fa demee moom tarkal la nga dem jumaa ja ak yenn bërëb yi doy na waar lool waaw maam njàng alxuraan nag moom mësta seet ndax cosaan la moo tax ku nekk xam ne yéen di sallallahu alayhi wasallam bi alxuraan di ñëw ci moom ñëwut ci moom ci bànneex waaye dafa ñëw ci moom métti alxuraan nag ku la ko yombalal ku nekk rek moo la ko xañ alxuraan des koy am ci kaw ay coon loolu nag du léegi maanaam xale yi daw loolu du léegi lu ba daara sosoo ba tey xale yi dañuy daw waaye nag maanaam comme ni mu demee léegi sax da ngay gis ay xale yu tëdd ci mbedd mi nga jàpp na dañoo daw fekk sax dawuñ am nañ liberté dem tëdd fenn nelaw fa ba yenn heure ñu dem jàngi jël am nañu koy def rawatina fii nag liberté tëdd ci mbedd yi ba yenn heure yi ah kay ndax kenn contrôlé wu leen kenn lijjantiwu leen ba xam tëdd si na ñoom tëdd si wuñ loolu day am waaw day am na ci ay daara nag am na ci ay daara ñoo xam si maanaam xale bi maanaam mën naa tëdd fenn boo moytuwul mu réglé téléphone am wala montre am wala dara ngir bu 4 heures jotee mu daw dem daara yooyu day am beneen bi ci des it muy kii maanaam njàngum léegi xale bi nga xam si ni suñu borom daa dogal tey ji mu am liberté ci boppam rawatina fii ñu nekk nii Touba da ci am xale yoo xam si ne xam nga lan mooy sabab seen fanaan ci mbedd meeg yu demee noonu pourtant mën nañoo bañ a daw sax waaye ñu ci bëri dañuy dem ay cant maanaam diw daa am cant nangam daanaka cant yi léegi boo demee donga yi nga fay fekk donga yaay jàng-jàng yi ñooy dukkar yi ñooy def lépp waaw loolu te it maanaam daara bu fekkee suñu borom daa dogal mu am ay donga yu xaw a dëgëraa léegi yu demee noonu te it wax dëgg yàlla maanaam kenn contrôlé leen wutal leen frontière fi ñu yem ak yu demee noonu yu mel noonu dana ci am ndax xale moom li mag ña di def ca daara ja moom ca loolu lay bëgg a repérer wu di ko def moom it masha Allah Serigne Cheikh ci boobu leer ba am solo 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 maam Thierno Absa sama grand maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Cheikh ba tey xale yi ñoo gis ne maanaam léegi Serigne daara yi seenu maanaam taxaw bi nga xam ne war leen ko taxaw dafa des bu ne dafa des mooy gis nañ comme ni nga ko wax léegi daara yi léegi dañuy yelwaani dañuy gis ñi nga xam ne dañoo jàng ci yenn fànn yi mooy ñiy jàng français gi ci aju ñu am lu leen warool est-ce que loolu jotut sëriñ daara yi ñu am ko moom waaw loolu moom ñëpp a koy waxtaani ndax daa doon lu xam si ne luy yell la te doonul lu ñàkk xam nekkul loo xam si ne lu ñàkk xam la xam ne ab sëriñu daara maanaam ku ñu war a taxawle te ku ñu war a jàppale la ndax daa am loo xam si ni maanaam bu fekkee nekk na loo xam te ne mënta ñàkk te it ñi mu waroon dëgg-dëgg nga xam si ne ñoo doon ay jullit ba pare nekk njiit ci réew mi waroon nañoo mën a am pas-pas bu defar ay daara wut ñu fa teg waaye bu loolu amut it war nañoo war a góorgóorlu di nemmeeku ñi nga xam si ni ñoom ñoo volonté wu ngir dem di jàngale alxuraan ndax kat jàng alxuraan du loo xam ne nit dana ko wutal ab àpp képp ku ci nekk rek dañu cee fas jeexal sa dund gi te yàlla suñu borom tax kon kooku ku ñu war a nemmeeku la ku ñu war a jàppale la ndax dafa metti gis nga ñaari xale rek boo nekkee ak ñoom ci kër nekk ak ñoom ab diggante gis nga boo tukki bu gàtt rek maanaam gisoo leen maanaam ni ngay nekkee ci jàmm rawatina yow nga dajalul tollu téeméeri xale ak nangam nekk ak ñoom ci benn mbaar buñ jàngee nga sonn buñ jàngul nga sonn bu ñuy jàng yaa ngi ci xaw a daj ay coono buñ jàngul yaa ngi ci xaaji bi xuloo bi fii bëri fii nangam ak nangam kon képp koo xam si ni jël na engagement bu mel noonu rek damay jàpp ne war nañ ñaa mën a taxaw dëgg-dëgg taxaw ndax bu doonoon lu mën a ñàkk bu fekkoon lu mën a ñàkk la amaana du demee nii mu demee wallaahi ndax buñ jëlee exemple ndax ñun damay wax ne rek maanaam dañoo nekk ci réew moo xam ne ku fi nekk ku nekk rek dangaa war a am looy bàyyi xel dangaa war a am looy bàyyi xel ndax buñ jëlee exemple ku mel ne Serigne Saliou nga xam ne sama borom
dogaloon na moom mu sañtoon ay daara lu tolloo 15 daara astaghfirullah 14 daara 14 daara yoo xam si ni nekkoon na ci àll bi am si ni suñu borom dogal na moom ay taalibeem daw njëlwaan ak fi demee noonu moom moo leen yoroon moom moo leen yor leen boppam nga am si ni seen dund ak lépp moo ko yoroon waaye loolu ba tey du beet waaye damay jàpp ne rek maanaam nit du wax ne diw mënu ma kaa roy wala diw la man mënuma ko Sëñ Saaliw doomi Sëñ Tuubaa la nekkoon koo xam si ni Sëñ Tuubaa mu sotti woon la wallaahi amoon tawféex bu baax a baax ci amoon yërmande ci jaam yi amoon pas-pas mësta laaj kenn ab dërëm waaye kooku nag mënta bokk ak ñii ndax exemple ma jël xam naa dinaa leeral foofu sax ndax maa ngi naan la 14 daara la xam nga dañu naan 15 daara 14 daara la waaye bi ko 15 mooy Daaru Sakkoor nag daa mel ne ci ginnaaw bi fi sëñ bi jógee lañ ko sanc waaw lañ ko sanc moo tax muy 15 daara yi xam na xëy na nag comme xam nañu am nañu xam 15 yi boo waxee 14 la rek mën nañu ci am sikki sàkk waaye 14 daara yi la sëñ bi sancoon 14 daara daal moom la sëñ Saaliw moom la sancoon Daaru Sakkoor moo fi mujj sëñ Abo moo fa nekk Daaru Sakkoor googu nag ci ginnaaw bi ci sëñ Abo Mbàkke waaw mu ñu sëñ Séedi moo fa nekk ci ginnaaw bi la ko sëñ Seex sanc mooy Daaru Sakkoor moo tax mu nekk 15 daara waaye li ma jubloo wax li ma bëgg a dugal foofu mooy maanaam sëñ Saaliw comme ni mu doon yaree dongay nga xam si ni Sëñ Saaliw maanaam ab dongab laxasaay dongab tërbiya koo xam si ni dafa nekkoon xel ko maanaam jàkk nga koy def rek xam ne kii nii ku ñu defar la wallaahi te li ko sababoon mooy lañ doon wax ca jomantal waxtaan gi bi ñu doog a tàmbali nga xam si ni maanaam daara lam baaxoo sëñ bi doguma la waaye est-ce que taqoo gi desut ndax dañuy gis léegi sëriñ daara wala ñi nga xam ne sax dañuy tarbiyewu dañuy tarbiya maanaam taqoo gi daal damaa si sama xalaat damaa gis ne dafa des loolu ndax daanaka dañuy nekk seen foo bakkane waaye boo demee fa nga xam ne fa la donga yi nekk day xaw a doy waar te sëñ Saaliw damay dégg ñu naan moom dafa taqoo woon ak daara ji ndax maa ngi dégg benn mag bu baax maa sëñ Saaliw dafa bari woon lu muy ñëw ci donga yi te da ngay gis ci yenn photo yi ak yenn ci vidéo yi ni mu daan taqoo ak xale donga yi est-ce que taqoo gi desul lu wax nga lu am solo muy taqoo ndax da ngay gis Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne si ni dem na bay wax mag ñi ne leen képp koo xam si ni njàngum képp indi na la fi moom mën ngaa dem wut foo yeggale sam njàng ndax dafa jot ci ndigal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xamal ko nag na boole jàngal ak yar ci mag ñooñu bi mu nekkee ñoom ab diggante bi nga xam si ni daanaka mi ngi bëgg a sanc ay dëkk ñu ci bëri da leen jëloon boole leen ak maam Cerno borom daaru ne leen lépp loo xam si ni nekk na ci man def naa ko ci Cerno dem leen ci Cerno lépp lu ma ta wax naa ko Cerno lu ma def naa ko ci Cerno dem leen ngeen def ci Cerno mu defar leen ñu leen defar nag dafa laaj ak tàqoo te jot gi maytuñu ko Sëñ Tuubaa loolu leen moo ko wallaahi defar dafa laaj tàqoo te jot gi maytuñu ko kon nit li ngay defar day laaj nga tàqoo ak moom li nga wax nii nag lu am solo la am na ci yenn sëriñ daara yi ndax xale bi nga xam si ni tey ji yow yaa ngi nekk ci sa appartement bu bakkane nekk fa am benn mbaar bu nekk fële wala ay yenn néeg yi xale yi fa lañ nekk maanaam waxuma la ci wàllum njàng mi waaye wàllu bi yar bi sax maanaam day des ndax li tax day des mooy xale ndes di passage dama koy siyaare seen jëli jàng seen jëli gay moom Sëñ Moussa Wala moom Sëñ Moussa Gay yarwaay maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex suñu kilifa bu baax la moom day faral di wax ne xale bu bëgg a jàng amut xale bu nangoo jàng seen jëli nee na amut waaye mag mu nangoo jàngale moo am wallaahi léegi nag ci kaw nangoo jàngale ci dafa am lu mu laaj xale da ngay nekk ak moom ndax tey jii li gën a doon dansé rek mooy maanaam yow comme li nga wax nii koo xam si ni dafay nekk ci appartement bàyyi xale yi fële xale mën naa feebar ba feebar bi sonal te xale ban dara mën na koo gaañ wala mag ñi ci biir daara ji sax kenn duma ko ci duma yu metti mu am ci ay gaañu-gaañu yoo xam si ni buñu la ko waxu doggee te ka ko gaañ it mën naa bañu am fit wax na ne la dama koy duma wala naa su ko defee loolu nag day jur ay dansé yu am li nga wax nii nag Sëñ Saaliw moom nii la daan def ndax daan na dem fi mel na got daan na dem fu mel na Mbuur daan na dem fu Tuubaa gi def naan bëri ay tànk waaye tamit tew daan dem Xelkom daan ñëw Xelkom lu bëri di seet si dongay waaw te it booba it moo fi nekk am Sëñ Tuubaa mu sotti nit ñi daan ko yittewoo nu ne waaye dongay boppam yi daf koo jaraloon lu ko dara jarlu ci àddina dégg nga moom da daan toog da daan nekk Xelkom da daan nekk Tuubaa gii mu leer na ko naañ ne bis nangam kat ay nit dana ñëw siyaar ko waaye Xelkom ni muy àlle boo fekkul Xelkom doo gis Sëñ Saaliw waaw tey cofeel gu mu amoon ci dongaam yi bàyyi gu mu leen bàyyi xel ak yéene ji seen waajur am ci ñoom ba jox leen ko ak cofeel gu dongay amoon ci moom mosu leen koo xaj da daan taqoo ak ñoom waxtu bu nekk rek macha allah Serigne Cheikh Jaxate ci boobu la leer bu am solo 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 sëñ Cheikh diggante sëñ Saalix ak donga yi leeral nga ci leer bu am solo waaye diggante sëñ Saaliw ak taxaw gi nga xam doon na ko taxaw daara yi ndax sëñ Saaliw yaa ngi ko wax sa biir wax mi ngi sañ ci 14 daara
ginnaaw bi mu fi jógee sëñ Cheikh moom sëñ Saliou dolli ci benn muy 15 daara waaye sëñ Saliou dañoo gisoon ne ci daaraam da doon boole ñaar mais day tarbiya waaye ba pare di jàngale ndax ay daaraam doo doon bay ci lu baree bari lu ci mel ne xelkom lu ci mel ne njurul ak yi ci aju waaye nga gis ku fa jógee nekk borom xam-xam waaye ab yar gi it boo ko gisee xam ne kii dongam sëñ Saliou la diggante sëñ Saliou ak daara yi waaw xam nga sëñ Saliou danañ maam loolu ñëpp dañ ko cee war a roy dañ ko cee war a roy ndax maam daana jëf-jëf joo xam si ni bu ko defee ba pare sax maam sëñ Saliou ak oyof ci ak taalibi gi nekkoon ci moom maam yu ci bëree bëri bu ko defee ba sax da lay leeral ci ne la bul ko jàppee baatin maam du baatin lu la jege la moom sëñ Saliou ñoo xam si ni maanaam yar gi daan yar donga yi ak defar gi mu leen daan defar yow maanaam gis nga dongab xelkom mënta yem ak kenn ndax sëñ Saliou ni mu doon defaree nit li gën a am solo mooy di defar ko am si daa bëgg maam am na ci yow cofeelu toog wallaahi toog sëñ Saliou nag moom suñu borom moo ko defaraloon loolu moo ko defaloon maam ku nekkal ku nekk ak moom bëgg ku ko xas ba xam maam ni nga ko bëgg ko am si dutoo bëgg a tàqli ko moom boo mënu ma lay gën a sant ak sa baay wallaahi maam ni mu doon yaree ni mu doon nekkee ak donga yi ci daara yi bokkoon na ci sëñ Saliou danaan maam loolu maam damay wax ne ñu bëree war nekk ci roy maam sëñ Saliou danaan jël ay responsabilité du ko dénk ay gone sëñ Saliou maanaam li muy njëkk def ci yow rek maanaam xamal la sa bopp yow ki nga doon avant tout dina la xamal ki nga doon ba noppi gëmloo na la yow maanaam koo yilifut waru laa yilif ba pare wan la na nag ak taalibe ci la lépp am ci la lépp nekk maanaam loo mën di bëgg ci àdduna lu nekk rek yaa ngi koy amee ci ak taalibe sëñ Saliou daanaka boo xoolee xel comme jamono yi nga xam si ni moom mi ngi fa ñu daan bay lu mel ne ay gerte ak yu demee noonu bu ñu ma saanee bay ba mbay mi daraan nekk ci ay magasin yu mag a mag a mag a mag tey jii nii dara war na faa mën a ñëw wala ilaa Cheikh Béthio ñëwoon siyaar sëñ bi am ñu war a jël doogu ci magasin bi waaye gis na bu ñu waxee nañ dem wooye ki yor caabi magasin bi su ñëwee bu ñu waxee kii mu yor caabi magasin bi sax daan déedéet waaw ndax moom mësta ignoré kenn te it xàmmiwutoon gone ak mag te moom da doon jàpp ne sax defar gone mooy gën a yell defar mag donte ñëpp la maasoon di def waaw moom da doon jàpp ne defar gone mooy gën a yell defar mag ndax xam nga mag maanaam ki suñu borom dogal maanaam nga xaw a baali am yenn at yi rek dangay commencé di xamal sa bopp daal dangay commencé di déggal sa bopp daal dangay commencé di gisal sa bopp daal waaye moom xale bi nga xam si ne xamul dara daanaka sëñ bi soo xoolee ay tout tànk yu ndaw la daan woo ci wetam daan waxtaan ak ñoom sëñ Saliou da nga daan gis mu wéet ak xale bu ndaw koo xam si ne dalee leer naa ñi kii ay atam bëriwul waaye dalee leer naa ñi mu toog sëñ Saliou lu ko ñor lay waxtaanee ak moom lu ko ñor lay waxtaanee ak moom du ci yam maanaam xale yi la ëppoon lu mu daan woo di leen bësloo jëmam moom sëñ Saliou waaw tout tànk yi la ëppoon lu mu daan woo di leen bësloo jëmam nga xam si ni kooku maanaam nekk ak moom mu defar la dana yomb nekk ak moom mu defar dana yomb mooy comme li ma la waxee mooy taqoo gi macha allah Serigne Cheikh ci boobu la leeral bu am solo boobu 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 waaye sëñ Cheikh sëñ Saliou ak Alxuraan sëñ Saliou ndeysaan waaw sëñ Saliou de maanaam lépp lu mu mas a am ci àddina rek Alxuraan moo ko gën moom da cee royoon sëñ Touba xarfan bi xarfin da ko doon sëñ Touba xarfan bi xarfin maanaam sëñ Saliou moom bu dee Alxuraan waaye nag moom njabootu sëñ Touba gépp noonu lañ ci mel waaye moom maanaam Alxuraan daa fisoon ci moom cofeel gi mu amoon ci Alxuraan ndax sëñ Saliou soo ko masaan ne jàkk rek bëggul woon dara ci àddina lu dul rek maanaam defar nit ñi te defar nit ñi weesu jàngaleen Alxuraan xamal leen ko yar leen ban xam bu baax a baax ni ñuy taxaw ak Alxuraan te sëñ Saliou foo ko masaane fekk mu toog bu yorut ab jikki yor ab kuris ci loxoom moom jaamu yàlla ci la nekk ba noppi koo gis ci saa yi te maanaam bu fekkee wàllu Alxuraan maanaam kilifa gu baax mastama nettali moom xel comme la nekkoon ku ñu wax sëñ Manumbe ab jàngatu xasida bu siiw la bu déggee sama tur bu déggee kàddoom dina xam ne moom lay amal sëñ Manumbe mastama nettali ci jëmm joo xam si ne dañoo mas a nekk xel comme ko gi xam naa damay bañ a tudd turam ndax kilifa la léegi dama ko xaw a sonal lool sax xel comme ñooy bokk fu ñuy baas ma koy tooj naan ko diw mi moom xoromu na de moom xanaa moom du jógee ci daara ji man ma kii jógewul ci daara ji la nekk nga xam si ne moom daa mujj féete ci daara ji yor fa soxna yor fa ay yóbbatam ci daara yi xelkom ci daara xelkom te sëñ bi xola ko bàyyi woon nee na jëmu jooju noonu maanaam dafa bi muy gën a nekk tout tànk daa nekkoon ci daara ji doon daw mënoon a daw lool suñ ko indee mujj gi sëñ bi da koo mujjee jàpp maanaam sëñ bi da koo mas a toog di laaj di waxtaan moom di ko laaj ba xam da ngaa bëgg a jàng wala déet moom sëñ Saliou waaw di laaj tout tànk boobu ndax da ngaa bëgg a jàng wala da ngaa bëgg a ñibbi wala loo bëgg wala bu fekkee dañ laa tooñ ci daara ji ku la tooñ nga wax ma ko lépp rek ngir maam
ci pédagogie bi Sëriñ Saliou doon defaree nit pédagogie bi Sëriñ Saliou doon yare nit Sëriñ Saliou maanaam ni mu doon def ba xëccale ci boppam ngir mën a def ci yow li mu bëgg a def ndax moom amul woon jafe-jafe ku bëgg a jàng ak ku bëgg a jàng Sëriñ Saliou amul woon jafe-jafe ko moom ki nangoo toog ak ki nanguta toog moo doonoon jafe-jafe boo nangoo toog moom li mu bëgg ci yow dana am ki nanguta toog nag mooy ki ko jaaxal waaye jëmu jooju nee na sëñ bi daa mujjee def bi mu ko waxee ne ko bëgg maa jàng sëñ bi ne ko kon bàyyil jàng waaw te ku mokkal alxuraan la jamono ji nee na sëñ bi dana ko bàyyil jàng bi ko sëñ bi waxee bàyyil jàng ne ko léegi nag damaa bëgg leen xanaa léegi di nga ma mënal leen mu ne ko mooy leen mu ne ko damaa bëgg su may tiim nga indil ma doj bi may tiim su may jàpp nga ñëw di ma defal may jàpp su may jàng nga ñëw di ma téyel kaamil bi may jàng xam si ni kooku moo nekk ak sëñ bi ba benn bis mu xëy nag ne sëñ bi damaa bëgg dem jàng sëñ bi bàyyi ko mu dem jàng jamono ji may waxee ak yoon yi moom xam te yu mel noonu tamit bëri na fa am na ci koo xam si it moom it yaakaar naa si ëbo moom ko doon nekk li moom si ëbo Mbàkke mi nekk Daaru Sakko ne ma moom dafaa nekk moom it yor ak njaboot ak soxna waaye kooku it moom noonu la demoon ci daal yi dafa xawoon na mën a daw danaan daw ba mujj gi sëñ bi amul jaaxle ci moom sëñ bi nee na sëñ bi am sëñ li ñu naan maanaam laa mi ñu am barke sëñ bi daana kii daal mën daal jëm ji daal sa loo jaaxal na ma daanaka yow daal yàlla na nga toog rek yow daal yàlla nga toog ci daal ji rek waaw dañuy wax nag ñaan googu moo ko topp ba fi muy waxee ak yooyu ne ginnaaw loolu mësta dawaat te bi loolu weesoo ba léegi mu ngi ci daal xel kom nangu faa jóge boogum jëmm la ma nga xel kom jamono ji waaw macha allah Serigne Cheikh ci boobu la leeral ba am solo waaye ci Serigne Saliou ak daara waaye Serigne Saliou ak Alxuraan waaye Serigne Saliou ak donga yi waaye Serigne Saliou ak jullit yëpp kon 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 Baye Serigne Gueye maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye di ziare sama soxna Soda Gueye di ziare képp ko xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi ci jamono bi de sëñ Cheikh sëñ Saliou wax nga ko ni mu doon yare xale yi waaye damay dégg sa biir wax sax suur nga naan pédagogie bëggoon naa xam ne pédagogie la waaw loolu de xam naa si jàngi nasaraan ñoo koy xam moom daanaka maanaam ñun fi ñu bëgg a waxee rek mooy Serigne Saliou ak maanaam aw doxalinam kon aw doxalinam waaw aw doxalinam ak maanaam ak stratégie boo xam si ne moom da doon teg moom la teg pour man ko maanaam programme am kon programme waaw ci gàttal moom dañoo xaw a sob waaye daa mel ne côté boobu moom kiiwuñ ko waaye waaw li ñu bëgg a wax rek mooy maanaam ni nga xam si ni noonu la noonu moo doonoon aw doxinam dégg nga noonu moo doonoon aw doxinam nga xam ne Sëñ Saliou ni mu meloon ci alquran maanaam bëgg gi mu ko bëggoon noonu la amoon pas-pasu maanaam jullit ñëpp bëgg alquran ndax alquran du dul ay caaxaan te mbooleem doomi Sëñ Tuubaa yi maanaam ku nu la ci wax digganteem ak alquran nga ne moo gën a bëgg sa morom alquran waaye Sëñ Saliou da cee meloon noo xam si ni daf cee ràññeeku woon lool xam nga nit di nga bëgg lu baax xool benn facette boo xam si ni mën nga caa def lu baax ñëpp xam ne yow mi sa bëgg ak sa yéene ju rafet moo tax nga taxawal yi waaye Sëñ Saliou de gëm nañ ne ba tey bu nekkoon ci kaw suuf di dund ci saa yi ba fii may wax ak yow nii maam dutuñu wax 15 daara waaye bu ñu wax ay 20 wala ay 25 daara dina ko te jàpp nañ ne loolu am na sax ndax Sëñ Seex mi daanaka day taxawal ay daara si Moussa noonu waaw ñoom tànk fa seen bàyyi tegoon seen tànk fa lañ ko teg waaye Sëñ Saliou maanaam bëggoon xam nga tey ji doyoon na sëkk ñu ne Sëñ Saliou moo defar daara Xelkom yi yëpp 14 daara yi doyoon na sëkk wut ñoom fa teg ñu nekk fa doyoon na sëkk waaye Sëñ Saliou bi mu def loolu moo fi nekkoon xalifa Sëñ Tuubaa moom moo nekkoon am Sëñ Tuubaa mu sotti nekk fi sañ ñoo digal sañ ñoo tere teewut daraan def maanaam tool yi rek bu ma saanee tool fenn fii daraan yabal Sëñ Bas Xelkom yi Sëñ Bas bi ñëwee saytu ko pare sëñ bi mooy ànd ak góori cooy mu taal oto bi mu ñëw nemmeeku si liggéey bi fu mu toll dégg nga 88 la 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 allo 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 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 allo bismillah bu ko defee nga xam ne moom moo daan ñëwal boppam ba ci tool yi te boobu it Sëñ Saliou ku nekk xam na ne mag la moom Sëñ Saliou waaw wér gi may ko at yi bëri na doon na mag lool boo xoolee nataale mi mujj yi rek da nga xam ne sëñ bi mu fi jógee mag la lool waaye amul lu mu ko mas a yàqal waaw amul lu mu ko mas a yàqal maanaam doon ngi nekkoon xalifa Serigne Touba yàqalu ko daara ci digganteem ak donga yi wala digganteem ak daara ci déedéet lu muy xëy suba rek cofeelam gën a yokk ci donga yi wallaahi te bu ñëwee it maanaam du waxtaan ak ñoom lu génn diine ji du waxtaan ak ñoom lu génn alxuraan bismillah allo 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 aha kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08
88 628 19 05 wala 88 628 89 ah sëñ Cheikh sëñ Saliou ak donga yi. waaw bu ko defee nga xam ne maanaam moom noonu la doon doxee noonu moo doonoon aw doxinam. nga xam ne da daan faral di bëri lu muy ñëw ci daara. te it wax dëgg yàlla bu ko neexoon mu toog. ndax la ko war def na ko. mooy samp na ay daara. nit ñi indi nañ seen i doom. defar na ay nit ñu doy lool teg leen ca daara ya. bàyyi leen fi ñuy jàng. kon man moom mën nañ ne jaanam wàcc na. waaye ngir wan leen ne lii ma leen di fii ma leen indi nii donte dafa àlle. fi ma leen indi nii donte da ngeen fee tumuraanke. fi ma leen indi nii donte yéen a ngi fi am yéen a ngi fi wér. fi ma leen indi nii donte yéen a ngi fi jànkonte lu ne. jàpp ne ne li gën seen àdduna ak alaaxira fii la nekk. wallaahi loolu nag daw doon loo xam si ne da ci daan def ay discours du ko wax ngir nit ñi di ko gëm ak déedéet. maanaam da nga doon jëfi. ndax da doon bàyyi yitteem yi ñëw xel ko. wallaahi ngay gis bu ñëwee doo ngay toog mu tëdd ak ñoom ci suuf. moom sëñ Saliou moom sëñ Saliou. te moom daanaka ku ne xam na ne maanaam couleur yéreem ci ëpp maam perkal la ëppoon lu muy sol wala bu la baax bi. waaye xamuwut li mu sol lu mu doon. bu ñëwee day tëdd ci suuf. doo ngay wër bu ko defee mu toog di waxtaan ak ñoom waaw. macha allah Serigne Cheikh ci boobu la leer bu am solo kon mbokk yi képp xam ne ba nga ñoo def émission bi rek da ngay def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 xam naa sëñ Cheikh dañ ñëwaat ba tey ci sëriñ daara yi ndax wax nañ ko léegi dañuy gis léegi ñenn ñi nga xam ne dañuy jàng meneen fànnaw yi yu mel ne ñi jàng français ñi jàng xarab ñu am yenn lu leen warloon te sëriñ daara ñu gis ne yenn yi dafa mel ne bu fekkee am na it bëreegut waaye est-ce que yéen am ngeen benn diplôme boo xam ne nii boo jàng ba yéen ko am pour état mën ko reconnaître pour ngeen mën a bokk ci yenn concours yu mel noonu. waaw loolu nag suñu yenn mbokki sëriñ daara yi daa mel ne ñi xam si ne ñoo yor loolu ñuy wax internat daa mel ne si ñoom la ëppee. ndax man am naa ci ay wóllare yoo xam si ñu ci bëri ay internat lañu yor. maanaam bu fekkee xale dafay dugg dañuy waxtaan ak yow. xamal la ne maanaam nangami at lay jàng mokkal. su màkkalee ba pare dina am benn shahada bu ñu ko jox boo xam si nii maanaam pour mu dem feneen continuer njàngam bu ëllëgee état mën ko reconnaître dina am. waaye nag ñaare ba loolu ci internat yi lañu ko gën a gis. ci internat yi ci lañu ko gën a gis. bu fekkee nag daanaka daara yi nga xam si ni moom lañ baaxoo xam. man de ñi ma ci xam amu ci koo xam si ni day def ay kayit yoo xam si ni dafay def ci état gi demee noonu déedéet. teewul nag ñoom am nañ benn mbooloo mu takku. ñu koy wax rabité bi ñoom dañuy jàppalante ci seen biir bu baax a baax. ñoom sëriñ daara yi. maintenant dañuy faral di def ay réunion di def ay ndaje di jàppalante bu ci kenn nekkee ci jafe-jafe ñoom ñëpp dañuy simeeku. bu ci nekk kenn nekkee ci bànneex it ñoom ñëpp dañu koy ànd wax dëgg yàlla ñoom it. ñu am fulla lañ. waaw ndax tënku nañ fexe nañ ba tënk ci waxtasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu boobu ci lañ nekk. waaw waaye nag loolu moom wax dëgg yàlla donte ñun ñu ngi góorgóorlu ndax loolu moom dafa yaatu. ndax dafa yaatu lool maam tey jii yu ci bëree bëri boo ci bëggee jël exemple dina sakkan torop waaye li ma ci mën a wax mooy doon na loo xam si ni ku ci nekk ak gis-gis ba nga ci am na koo xam si ni am na moyenu fexe ba defar yoo xam si ni bu xale yi pare waaye loolu ñoru ko naa la bàyyi loo xel nag nga xam ne maanaam du ñëpp a changé mbir mi de déedéet am na ñoo xam ne seen pas-pas jëngu ci lu am ci ngërëmal yàlla kenn du leen dégg fenn doo leen dégg ci rajo doo leen dégg ci télé doo leen dégg fenn fa ñuy toog la ñuy toog jaamu seen borom boole ko njàngale seen njàngale waaw ñi nga xam si nag leneen ñor na leen ci ñoom it ñu ngi koy lijjanti wax dëgg yàlla macha allah Serigne Cheikh ci boobu la leeral bu am solo waaye mbokk yi ki xam ba nga ñoo def ba tey da nga def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 waaye sëñ Cheikh ba tey dañuy gis ne sëriñ daara yi koo ci gis rek mi ngi dugg ci wàllum rasraar ak wàllum ñaan est-ce que day force ci ki jàngale Alxuraan wala sëriñ daara bi muy ñaan ak yu mel noonu. waaw xam nga loolu it fi lañ ko fekk moom. asraar moom fi lañ ko fekk. waaye nag jamono ji moom am nañ ci ak tiitaange lool. waaw ndax doon na loo xam ne yaatal nañ ko yaatal goo xam si nii. dem nañ ba ku ci nekk sax da ngay jàpp ne nekkul lu mën a ñàkk ci sa dund da nga ko war def far force. te it daanaka li nekk ci am njàngale moo nekk ci asraar. suñu mag ñu baax ñi fii lañ ko bàyyi dañ ko doon def. waaye ñoom it dañ ko doon def di si jaamu yàlla. masalan ni ma lay jox exemple tey jii da ngay gis koo xam si ni day nekk ci réseaux sociaux yi ne dafay ñaan. nga dégg ko mu yor aw tur muy joxe. danaan la tur yi boo ko defee day may xaalis te boo xoolee sax turu yàlla lay doon. léegi li may wax rek li may bëri di wax lu bëree bëri mooy nit ñi dañuy toll si jamono joo xam ne dañuy dem bay jaamu xërëm te duñ ko bàyyi xel. dañuy dem bay topp seytaane jàpp ne ñu ngi ci dara te fekk dem wut noonu. ay njuumte da cee bëri. ndax turu yàlla woo xam si ne donte nag mag ñi dañ ko doon def di ci gis seen bopp. waaye dañ daan jël aw tur di ko tërbiyewu
maanaam di ko sikkar seen pas-pas nag jëngut ci lu di ci jaamu yàlla seen borom subhanahu wa taala léegi nag tur woowu mooy dem ba bën barke nekk ci nga am jafe-jafe ñëw ci nit na ko man kat sama doom ji daa mel ne day daanu nangam wala day nangam su ko defee moom mu am lu mu yëkkati jox la ko na la def ci nangam foofu barke topp na ci ndax da koo liggéey ba suñu borom tijjee ko ci léegi nag daanaka bëri na ku jug ne damay asrar léeg-léeg nga gis ku nekk ci TikTok bi joxe aw tur naan nangam man mii daanaka damay dal lu bëri léeg-léeg nga gis soxna soo xam ne day jël dara ci TikTok bi yónnee ma ko daanaka dégg naa lii nangam damaa bëggoon ko ma ko bindal man ko lii te loolu nag dama ciy joxe waale benn message maanaam nañ ci def très attention ndax am na ay danger yu ci nekk ndax tey jii su fekkee nit dafa jël benn tur jox la ko loo xam si ne dafay dox ci wàllu rab wala dara yow mi nga xam si ni yaa mën a bind nit ñëw jox la ko dil ko bindloo naan la bindal ma ko la nangam su nekkee ne lam joxe lu wér la na la leer nañ ne kooku dil ko bindloo bu la ko bindloo ba pare nga bindal ko bu ko jëfandikoo maanaam lu jógee ci moom dana ñëw ci yow loolu nañ ko bàyyi yow mi ko bind yow mi nga xam si ne dañ laa woo di la neexal ngir nga bënd ko su fekkee ne kooku xam nga ñaari bi sax jox ci lu wér bëriwul lu ci bëree bëri lu ñu la jox am nañu ci dem léeg-léeg na nga gis koo xam si ne day jox secret bu complet man dama koy gis waaye ki nga xam si ni moom lañu ko bindloo maanaam masalan tey jii nga jël benn tur yónnee ko ku mel ne Sëñ Fallu Absa naka Sëñ Fallu lii kat damaa dégg day dindi cat wala day dindi rab dama nanga waa bëggoon nga bindal ma ko Sëñ Fallu Absa bu ko bindee ba yeggal jox la ko nga jëfandikoo ko bu fekkee loolu ca lay dox lu jógee ci yow dina tux ci Sëñ Fallu Sëñ Fallu dëkkoon bay war attention bu gërëm lool masha Allah waaye daal asrar wax dëgg yàlla maam mag ñi dañu ko doon def ngir di ci jaamu yàlla lu nekk ngi ci nag maanaam barke bu nekk ngi ci waaw xam nga Sénégal dañoo toll foo xam si ni daanaka dañuy wax ay wax yoo xam si ni duñu xam fu mu josaanoo waaye ilaa dañ koy piree mu wutee ak na mu demee waaye maanaam toog mi dox ci wàllu woowu rek lañ ko bëgg a dugal waaye ñoom tooguñ muy dox de dañ cee nekk di ci jaamu yàlla ba suñu borom defal leen ci loolu maanaam barke rek nga koy mën a tuddee waaw masalan mi ngi mel ne yow mi suñu borom defal la toofeexu maanaam ñëpp bëgg laa gis te yow taloo kenn wallaahi da nga koy jël ci exemple ku mel ne Sëñ Cheikh wala Sëñ Moustapha wala nga jël ci Sëñ Muntaxa bi day fattu néegam nekk ci leneen nit ñi rang ngir bëgg koo jox ay millions barke ngo wallaahi masha Allah Serigne Cheikh ci boobu la leeral bu am solo mbokk yi képp wax ne ba nga ñoo dab rek da nga def 88 628 19 05 mbaa 88 628 81 08 ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh Diakhaté waaye ñu waxtaane lu am solo muy daara ak la ci aju yëpp waaye Serigne Cheikh daara yi laxasaay yi ak daara yi jànguwaay lan mooy différence bi waaw daara yi laxasaay nag moom it fi lañ ko fekk daara yi laxasaay mooy daara ji nga xam ne nit ki dafa dem ngir terbiyewu ak terbiye nag ku ko dégg xam ne mooy maanaam defaru ki nga xam ni tey suñu borom en général nag lu ci bëree bëri ñi muy daal mooy ki nga xam ne suñu borom daf ko nattu am xelam neexul te ñu ci bëree bëri du ñoom ñooy laxasaayu seen bopp dem seen waajur ñoo leen di yóbbu ci daaree laxasaay bu ko defee la ñu bëgg ci ñoom mooy même bu dee alxuraan mën si toog ci ñoom maanaam ñu doon ñu yeewu ñu doon ñu amul taalibe ñu doon ñu am ak yar ñu doon ñu xam àddina ñu xam yàlla xam nañu koy toppee daaree laxasaay nag boo fa demee ndax damay wax ne maam war na ci ku nekk nga jéem caa jaar ndax xam nga leen moo tax njàngum kase baax na waaye doyut njàng kase baax na de waaye doyut maam nit ki bu jàngee ba pare dafa war a terbiyewu ndax dafa am lu nekk ci nit loo xam si ni yu bëri yu dajaloo ci nit terbiyewu maanaam terbiyewu maam dafa bëri yu dajaloo ci nit yoo xam si ni benn bu ci nekk rek dafa mën a gàllankoor nit ki ci ëllëgam mën koo gàllankoor ci biir bàmmeelam mën koo gàllankoor ci àddinaam te yooyu bu ci nekk rek maanaam dafa am foo war a mën a jaar ngir mu dañ ndax dañuy wax ne alxuraan li muy complété lépp nekk ci waaye dafa am loo xam si ni nekkul ci téere waaw dafa am laneen loo xam ne nekkul ci ay téere newul ci téere wala bu fekkee da nga koy gis ci biir alxuraan tamit mënoo koo décortiquer maanaam mënoo koo génne daane lii mooy lii déedéet mënta nekk mag mu baax dama so daan ne ma alxuraan léttu mag la gone du ko firi dégg nga leen alxuraan léttu mag la gone du ko firi kon mag daal jar naa bàyyi ci réew léegi nga xam ne kon am na leneen loo xam si ni maanaam alxuraan bu ñu la ko jàngalee ba nga mokkal ko nga wàcc ko téeméer yoon it loolu day doon lu ñuy dindi ci yow loolu nag ak terbiya moo koy dindi ci nit terbiya mooy masalan tey jii man damaa am sama doom yóbbu naa ko ci daara ji bi mu amee juróom-ñaari at foofu mënutoo liggéey dara mënumaa jariñ dara donte neexutum xel nag suñu borom natt na ko ba mu xam ne man neexutum xel sëriñ bi ngay jàngale xamal na ma ne moom neexutum xel ñëpp daje nañ ci man ne ma sa doom ji kat gis nañu mënta moo ko alxuraan ma xam xel ne sama doom mënta moo ko alxuraan loolu saa borom dogal ci moom waaye du tax ma koy indi ci kër gi muy ànd ak yenn gone yi déedéet du ma koy yóbbu ci daara ji terbiya jikko yi nga am si nii tey jii dina daje ci moom te gënul mu dañ ni ki rëy ni ki wax lu du dëgg ni ki tooñ ni ki ñàkk war maal mag ni ci gaaw a mer yu ci bëree bëri rek biñ ko limee di jox yenn jikko yu sew yi nga xam si ne day tàqoog nit ki nga xam si ne lu ci nekk ci àddina la ko dabee loolu
sëriñ bi nga xam si ne moo lay tarbiya moo ko mën a dindi ci yow. Bu fekkee da ngaa nekk koo xam si ne da ngaa nekk seen kër. jàngaluñ la yaruñ la. mag bu ñëwee ci kër gi ne asalaamaaleykum. mën nga koo bañ a fay sax. bu ñëwee nga toog ci siège benn siège boobu nekk fa. sa xel mi doo ci am conscience jug ne xaaral ma jox mag mi mu toog. sa néeg way juru jigéen mën nga faa dugg waxtu bu mu la soobee doo fëkk. dégg nga mën ngaa dajee ak kilifa. moo xam naaju tàng la wala nangam ak i nangam lu ñu ci mën a doon waaye war na laa mën a may bu fekkee war nga sol mbaxana nga simmi ko. ak terbiya moo mën a dindi yooyu yëpp ci yow. am na ñoo xam ne dañ koy xam. waaye seen xol ko nanguwul. ndax lan daa nekk ci seen xol te dañu. loolu nag day dafa doon loo xam si ni ku nekk ci sa xol dafa war a tuxoo foofu. loolu nag waajur dina am ci doomu ñeewantu goo xam si ni yenn ërtali du ko mën a def. ndax tey jii man masalan su ma nekkoon ak sama waajur nii tey masalan nii rek tey jii may fees xarum tabaski. su ma ci nekkee rek ba pare moom xam ne li mu mënta ñàkk maa ko war def ndax maa fi góor. su ma noppee da ngay gis mu ñëwantu la sëñ mbaa sonn moom metti na de ñu ngi lay mastaw de. waaye bu dee daal di tërbiyee maanaam li Sëñ Saaliw doon wax rek naan maanaam li may sama yërmande ji li muy rëy jéngul ci kuy jëm ci kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. wallaahi nee na suñ liggéeyal Sëñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn ndax xam naa pay noonu rek la demee ki maanaam ki la bëggal lu baax di la ko defal moom du la ci yërëm ndax day xam boobu jugee fii nii lim lay jaay nit nekk na ci kër baayam jugee fii dem Dakar ñu tëj ko ci kaso bi ba léegi génn nit nekk na fii Dakar Touba gi jugee fii dem Dakaru dem tooñ doomi jàmm ak ñàkk defarongo ñàkk maana nit nekk na fii nii dem Dakaru gis ñu ko soppi mu ànd ak ñoom commencé di wat ci si bon di tux di naan di dugg ci loo xam si nii tey jii ku ne la kii nu mu sant nga ne nangam ñun la déedéet loolu yëpp bokk na ci mandal ngay ñàkk terbiya da ci am na loo xam si ne ndimbalu yàlla suñu borom moo ci dimbali nit mu mucc ci waaye ndimbal na ko fekk ca loxoy borom dafa am loo xam ne nit ki moo ci mën a sabablu ngir suñu borom mën ko cee jàppale waaw masha Allah Serigne Cheikh ci boobu leeral ba am solo dafa mel ne li ñu joxoon ci waxtu yi day bëgg a jeex waaye xam naa dañuy tàggatoo rek waaye bala ñoo tàggatoo sëñ bi bëggoon naa xam lan nga xam ne ci say jaar-jaar comme ni ñu koy waxee ni ko gars yi di waxee loo xam ne nii boo ko xalaatee dana doy waar lool waaye loo xam ne nii boo sañoon delluwaat gone pour raxas ko wala pour defar ko. waaw moom day bu fekkee loo xam si nii dinañ ko xalaat. mu doon loo xam si nii dinañ ko fàttaliku mu doonoon lu metti woon ci ñun. moom bëri na lool ndax ñun dañoo xaw a am ay jaar-jaar ci sunu ngone tuuti. waaye daal di nga xam si mën naa ko cee fàttaliku muy loo xam ne yàggul dara mu metti ma nga xam si ne ci ñëpp yow maanaam gis nit rek am ci moom cofeel ba wóolu ko goo xam ne jàpp nga ne kii lépp lu mu la wax rek wala ci lu mu la woo war nga ci mën a wuy si loolu nañ ko wattandiku ndax man mi am naa ci jafe-jafe boo xam ne yaakaar naa sama mbokk yi may déglu nañ ci bàyyi xel nekk naa nit koo xam si ni maanaam tey jii su fekkoon dama la ko présenté tey jàpp naa ne bu xëy suba abal 1 million di ko abal yor xaalis bu takku mu woo ma ne ma nañ dem Nigéria suñu demee tagal ma ay projets yu bëri damay bañ a guddal ma ànd ak moom ñu jógee fii jël vol dem Nigéria bi ñu demee ci hôtel bi ñu wàcc ñu fa wàccee bi ñu xëyee suba laa ko noppee gis ma nga xam si ni c'est la première fois ma dem Nigéria nekk fa étranger xaw ma fa kenn mu bàyyi ma foofu may dum ci ay tumuranke yu méttee yoo xam si daal fii ba suba daal bi ñu soppee di wax du jeex waaye ñu bàyyi xel lool rek incha allah masha Allah Serigne Cheikh daa mel waxtu dafa jeex tàkk looy tàggatoo waaw di santaat yàlla bu baax a baax rek di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex lépp lu jub ci kàddu yi ñu sant ko suñu borom lu ci dëng ñu xam ne jëmm ju matut rek moo doon wax am na doomu aadama matut di tuubaat bu baax a baax lépp lu fi dëng bu baax ñu koy siyaare suñu mbokk taal bi nga xam si ni ñoom la suñu borom dogal ñu indi ñu fi ku ci mel ne sëñ Moussa ak sëñ Fallou di la siyaare yow tamit di siyaare soxna yi ngeen ànd liggéey bi yëpp di leen jaajëfal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh masha Allah Serigne Cheikh Diakhaté ci boobu leeral bu am solo boobu kon mbokk yi ñu tàggatoo bu doon ñu tàggoo di ñaan suñu borom may ñu fekkee may ñu tabaski gi jàmm ñu defee ko déwén fekk ko ay déwén barke Seexul Xadim di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Al Basir suñu borom yàggal ko fi lool te wéral cëram barke Serigne Saliou wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh